Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak bokki jegeñaale yi Serigne Cheikh Fall mu tedd mi toog moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñun ñu ko ci Serigne Cheikh Ngonda Fall moo nuy nuyu di nuyu ba ànd ak ko cant ànd ak ko ñaan ànd ak ngërëm ànd ak xel mu dal waaye ànd ak xol bu sedd ci jotaay bii ak wuy si gii nu ko wuy si ci woote bu tedd bii ndax moom kat la wëjërëm ñu baax nga daan wax ci la dox loolu deyi Fall ca sa baay bu baax ba ci laa ko di ko duggal sama nopp 1975 Serigne Assane Fall mu ni koo mënta dem bàyyi ko soo jógee danga ko nen ay can dem sëñ Cheikh da Fall ni mënta dem bal moo tax bi mu jógee muy nu acci li nu dem ne na nag wuyu gi nu ko wuyu si ci mu dajale ay addiyam te ab addi di dundu murit bëgg ko yëti ab sangam bëgg ko yëti ab sëriñam waaye nag di magam nag ndax yàllaa ko dogal mu si am di Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda xalifa général Baye Fall bëgg ko yëbi tey jii muy dundu yoonu murit muy saafara jàngoro yu murit ndax sa wajuru tedd wa Serigne Momar Talla Fall moo waxam Serigne Moustapha Mbacké ni ko saali cateel sama jàngoro ngi saafaraal ndax muritub liggéey bu ñàkkul joxeetul tiitati ñun muriti liggéey lañu kon Serigne Cheikh Ngounda Fall ba ñàkkee ba ñàkk wi yegg moom ay taalibeem ña dajale ñàkk yëpp di ko teg bëgg ko teg ci loxol maam si Ibrahima Fall kon suñu saafara yu xol ak suñu saafara yaram ci lay fajoo suñ Cheikh Ngounda Fall woonu ni ñëw leen a bokk ko nag ñëw leen waaye nee na wuyu si ngiru ko wuyu si nit ci ab kolam sedde mënu koo wax ndax mboolem ñi ma bokkal maam si Ibrahima Fall ñu ci ëpp seen njaboot a ngi fi njabootu maam si Ibrahima Fall ñi si Ibrahima Fall gën a mën seen maam ak seen i wëjjur ñi ci ëpp seen njaboot a ngi fi damaa ba ñu lim de desal waaye fi mu nii ñii mbooloo mi koo xool kii dañ naan Cheikh Fall gën a mën maamam kii Cheikh Fall gën a mën baayam kii Cheikh Fall jur ki jur ndeyam kii Cheikh Fall jur baayam rek kon sëñ Cheikh Ngounda nag nee na njabootu Cheikh Fall gépp fekk si nañu ko ci lii yiwu tedd yu bëgg a def Cheikh maam ci Ibrahima Fall yëpp wuy si nañu ko ci lii ci yiwu tedd wii mu yeesal ne na loolu nit ab xolam sedde am xelam dala ci ni ñeeni mënu ko wax ci aw làmmiñam waaye da koy sant si teg xol waaye Fall leen na fi yàgg su wajuru baax wa dey ndog moo ma noon Moustapha ma ne ko Fall bàyyi Saliou Fall guddig Laylatul Qadr te lu wéyeen 2 heures du matin mu ne Moustapha ma ne ko Fall man moom bul ragal ci dara man ko dootuma ragal dara Fall billaahi laa ilaaha illaa huwa Moustapha ma ne Fall man bul ragal dara man dootuma ko ragal dara ba ma ñetti yoon man ma Moustapha ma ne ko Fall mun ma taalibe yi nag na nga leen ragal man ko Fall taalibe yi dina leen ragal ba mu ñetti yoon waaye yow taalibe yëpp yaa ngi leen di bégal kon la sa wujur wa fa mu tegal taalibe ya ba loolu mu dugal ko ci saam nopp taalibe yëpp sera nga seen xol waaye taalibe yëpp nee nañu sa xol yal na seet la ma sa wujur waxal nag yàlla ca waaye yal na ko yàlla yokk jiñ naa ci jëmmi Serigne Assane Fall
bàyyi si Aliou Fall moo ma ne Moustapha man la woo Moustapha man ko Fall mu jël baaraam bi wul billahi lasi la ilaha illa huwa xam naa lu mu tekkee mu jël baaraam mu tëdd ko ci dina mu sell ba ni mun si Aliou Fall lu ne jig na ma moom nga wax ci kenn tudd di ko teg lu ne jig na ma Fall yàlla na lu ne jig singal yaa ngi dégg man la wuy juróom daan ma xamal Moustapha ma ni Fall mu ni mun si Aliou Fall lu ne jig na ma yoon na yàlla na la lu ne ji ci barkeb liggéey bii guddal fan yi wéral cër yi yokk martaba bi ba li nga bëgg a liggéey Cheikh Fall sa maam nga man ko te def ko te ñu nangu la ko te ñu ànd koog yow ba nga jëlee ci seen ci jëmm Fall lan ko wax maa na ko jot li danga ko ni bu ma yërëm lu ma am Cheikh Fall la ma ko jox bu ma yërëm loo ma war a teg ma ko sëñ ci jëmm ni la Cheikh Fall si nga bëgg di nga fa yegg li nga bëgg di nga ko am noonu nga ci am li nga bëgg di nga ko am kenn mënu ko dox diggante bi ba nga génneet la nga wax dongo yëpp ko déggandoo te it ay nit njaay lanu nag ay nit njaay lanu sa wajuro baax wa sa fi nekkal sëñ bi singale damaa sant yàlla de ndax bu ma néew si asan rek dama naan maam Sali Fall mbaa ma si Ibou Sakkoor ñoom ñoo mu dugal ci seen biir di samay wuy jur dugal ma ci seen biir ba ci dem naa ko suñ Fallu suñ Ibou Sakkoor danoon mbaar càmm nu fi ak sëriñ melati rek taalibe yi waxtaane ko taalibe yi kat bu ñu sëggeet seenum xel sëggut waaye la nga waxoon taalibe yi ñëpp di dégg ñu ngi koy dégg ndax da nga noonu man Cheikh Fall lu ma am Cheikh Fall la ma ko jox Cheikh Fall laa fas yéene liggéeyal bëgg cee ànd ak yéen Cheikh Fall bi may liggéeyal nag ku sell la te lu sell laay bëgg di teg ci loxoom dama bëgg na ngeen liggéeyi ku amul dara wu liggéeyil la nga am di ma ko jox noo mën a toll na sell buy ñëw ndax man kat sama sëriñ bëgg ma ko dugal sellul nga keroog ni nga dégg naa ñu ni Cheikh Fall loo ko mos a jox dina xam sell nam sellul ak foo ko jëlee ni man ni maalute nag maalute la ni man Cheikh Fall nag xawma fu mu ko jëlee nu mu mën a mel waaye ku ma jox lu sellul ba ma boole ko ci li ma jox sama sëriñ bii gàcc naa la ko ba ca kanamu Cheikh Ibrahima Fall kon loolu doy na ak sell la nga yem ci yow dongo yëg dégg nañu la ñuy wax dana bu ñu nee bëgg a jox natt nañu loolee ndax Cheikh Fall samaam képp moom lañu yaakaar ñu ngi sellal seeni jëf di ko teg ci sa loxo te it na nga dikkee na ngay dikkee ñoom xam nañu ko na ngay dikkee mooy boo demee ba war a jébale sa addiya ñoom ñii dee ñu xam ne la ngay génneel sa bopp ak lañ koy def buñ la joxee nga dem buñ la joxul nga dem li sa kilifa bu baax gii ci yoon wi yàlla fi yàgg ci wér sëñ mun takkaa li mu ne ku dem ma dem ku dimul ma dem yow maa ngi sa seere mën naa ci doon sa seere yow li ngay liggéey maam si Ibrahima Fall donc yi nga ko àndal da nga bëgg a ànd ak ñoom Fall tàmbalee wax de ku mu te dem ba ko soo jógee da nga ko da acci de waaye ku dem nga dem ku demul nga dem ay ndogoo tam am nanu nga joxe ay ndogu ba nu demee ba ñëw ana loo wax fu ngeen leen fekk ci demal sin si jëm ñu ni ñu ngay bëgg a yegg nga ni mbaa xam ngeen ni ñooñu néguñu kenn mbaa xam ngeen ni ñooñu néguñu kenn nag koo joxe ndogu muy bëgg a yegg négul kenn kon nag man Cheikh Fall néguma kenn kon ay ci biir néguñu kenn néguma kenn may kon nag yoon wi la mu laaj yaa ngi koy dox waaye kat fu mu ci bëgg a yegg yaa ko xamal sa bopp yal na fa yàlla yeggale li nga bëgg ci si wajuróom maam Saliou Fall bëgg ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall yal na ko am li sa wajuróom bëgg ci yow yal na ko am sunu xol sedd na sunu xel dal na ndax fii nag ñu ngi fi gis ñëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ba bu mu génn la fii ne nit gaañ bi ñu ñëwee dangaa ne ci néeg bi waaye gaajaa ngi ku ma ci jox loxo rek wax naa li nga doon ci Cheikh Ibrahima loolu ku ma ci jox loxo rek Fall nit ñi ñëpp am nañ fi téeméer ku ma ci ne jëpp loxo rek jox naa li nga doon ci Cheikh Ibrahima muy géer ñeeg rab yéeg tëgg yéeg ñépp kon ñooñu nga fi dajale muy Cheikh Fall yaa dellu mbaru ma di maam Saliou kadaa faj yaru ci ay nelaw la ko daa faj ba jobaa bari ndam yaa
sanu barma di maam Saaliw kadaa faji lor caay nelaw la ko daa faj bàjjo daa bari ndam jasaaka Seex Ibra jaajëf caat na maam Saaliw war ngeen a jug sant ndax mbër ñi di Seex Ngunda Faal jasaaka Seex Ibra jaajëf caat na maam Saaliw ngunda yaay debbo war ngeen a jug sant ndax mbër ñi di sunu Seex Ngunda Faal Faal Njaga bu Bamba ak lamp teewa toon du soppi ci yow lu toll ni ab sorla yaa leeral ta xam fa nga jëm bu Bamba ak lamp teewa toon du soppi ci yow lu toll ni ab sorla yaa leeral ta xam fa nga jëm si Abdu Mbàkke la jël jàngal yor la bu wër doo na ngeen sol la leer doo génn faal kenn ni cam diggante benn la ak dépp ñaareel bi mu ñëw ni sëñ Modou Mbenn ak Baye Saliou kon diggante bi ngeen wax ni dafa gàtt benn balaa kon suñ Cheikh Ngunda ak sëñ Amdi doona indiwaat démb ndax maam Saliou Cheikh Ibrahima moo ko ni Saliou am na sëriñ mu ne ko déedéet mu ne ko toppal Modou Mbenn mi si sëriñ kon première taalibe bi sëñ Modou Mbenn mooy Baye Saliou ndax bàyyi moo leen boole waaw mu dagal ko ci biir kër gi Thiès mu tudd ko Touba ca Njaar ak fii am na ki nga xam ne que fii la gën a àddina ñu continuer rek dan kon bi ngeen dee wax ci diggante sëñ Modou Mbenn ak Baye Saliou ak sëñ Cheikh Ngunda kon première taalibe sëñ Modou Mbenn mooy Baye Saliou premier conseil sëñ bi am di Modou Mbenn mooy sëñ Cheikh Ngunda lu may xam naa ko noonu premier conseil sëñ am di Modou Mbenn sëñ Cheikh Ngunda la bala muy def dara tàggu ko mujj bi mu ni ko loo wax loolu laa wax loo def du ma ko dindi magam moo ko wax de nu ko Cheikh bu ma la xoolee sama xel di dem ci suñu ñaari waajur ya kon suñ Cheikh Ngunda bi ngeen dee toog ni addiya ji baayam dafa tànn dafa toog nii du ma dugg ngeen ëpp may doom du may gëm ne benn bi dina wecc fukk confirmation bi mooy xel koom lanu jox sàng yi lan ko jox ñaari doomu Cheikh rek laa xam sëñ Modou Moustapha sëñ Mor Talla keneen koo mu tudd xam naa ko waaw kon suñ Cheikh Ngunda Baye Saliou ni kenn du ma ëpp doom du may gën ne kon suñ Cheikh Ngunda tànneef la dëgg la ndeysaan lu nu tànn la waaye boo timmee sa ceeb di génne lu ñuul la danga koy sànni kon suñ Cheikh Ngunda bàyyi ma ko tànn dégg naa tam dam ni lu ne jiñ nan nga ko ndax Baye Saliou añ la bëccëg la suti kooku néewul Cheikh Ibrahima Baye Cheikh Ibrahima boo ko xool ba caag ni ko Saliou Fall naay sa Baye daana teg loxo ba ci dënd ba ni ko man néewu ma ko Baye de ma woon ma Saliou maay sa Baye waaw kon seen Cheikh Ngunda biir na ma ni Saliou Fall ay baayam Baye Saliou Cheikh Ibrahima mooy baayam waaw kon bu nu toogee fi mu ne dinoo nekk ci waajtaay kon dañuy nekk ba wuññi ko duñ ci war a wax ni yeggali ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fuñ la fekk ngay seexee ba mu sotti moo tax suñu Cheikh Ngunda wala waaye bu ko leeroon ni boo ko waxee lii tey ba léegi bu génnee nga wax leneen du la woo fii ndax kii moom seex la donc ko ñor man nag li ma ci wax mooy ñun seex yi ñëpp nag laa mën a waxaale ñi nga xam ni ñoom la seexal seeni baay ak seeni maam ñoom ñëpp lay waxal
ñun Fall Ndiaga bëgguñu dara namuñu dara gisuñu dara ci suñu bët yi lu dul Cheikh Ibra. dëgg la. Cheikh Ibra dong lañu gis. dëgg la de. moo tax ku dog di dox jëm ci Cheikh Ibra comme na ma la ko waxee woon dañ laa xool ngay xool dañ laa xool mu leer na ni yow mi yaa ngi dox te Cheikh Ibra dong la ñor. dëgg la. moo tax ma woo la téléphone keroog dëgg la de. wax la ma la wax nga ne ma si Ndiaga ma ne la Mbodj nga ne ma ñaanal yéen waa Mbodj ak Cheikh Ibra du ngeen ma ñaanal mu dal. dëgg la de. man ne la ñu ngi lay ñaanal ngir jëm suñu Modou Mbodj ak la mu daan liggéeyal Cheikh Ibra lépp lu mu ci ànd lépp lu mu ci mus a amee rek yàlla na ko Cheikh Ibra defal aw yiw ñaanal nañ la ko ak boo leen waatee Cheikh Ibra nag li sëñ bi wax ni ci Mame Sall yu ak moom mii wax na ma ko nettali na ma ko keroog bu mu jógee kees di jaay ci Cheikh Mbodj seen Cheikh Mbodj sama mag keroog na si Cheikh jëmb di soog a noppalu li nga nettali fii moom mii nettali na ma ko keroog nee na man Cheikh Ibra rek laay topp te suñ am di Modou Mbène mii sans bàyyi ma boole woon ak moom avant lii tey kon kenn du ma ko njëkk a jox samay loxo ndax Cheikh Ibra rek laay ron Cheikh Ibra rek laa toppit nag xooluma leneen gisuma leneen Fall yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi yàgg ndax lii nga def nii kat liggéey la boo xam ni daal bu ko dégg di nga jaajuwaat ay waay nañ leen jaajuwaat ak kum mën a doon nag taalibe yi jaajuwaat leen bu leen si jeex mi gën a gore ab taalibe sëñ ba du ko gën a gore goree tax mu àttana fab alal yu toll nii di ko jox sëñ bi baneen ñoo xam ne ñu ngi leen koy jox waaye ci seen ginnaaw lay jaar kon goree tax mu di ko joxe kon buñ ñu gën a goree dërëm bu ñu am ak lu ñu mën a am nañ ko jàpp liggéey ko Cheikh Ibra ci moom loolu nag lay dox moom kon yàlla nañ fi yàgg Fall yàlla nañ ci yàgg muñ ci yàgg a woo ñu yàgg yàggale see wuy si bu dee ne yàlla de ay millions yi millions ci barke Cheikh Ibra Fall jërëjëf fu maa wutaleeg Serigne Cheikh ba ni muy jël Cheikh Ibra Fall kon loolu fu jaar dinañ ko seede maag jëmm bii sëtu sëñ moo ñeen yar bii maag bàyyam bokkoon Cheikh Baye Fall ak Ismaïla Dia kon moom bu ma dikkee fekk ci jataayu Serigne Cheikh sama xol day seet ndax am na fu mu Serigne Cheikh tegal sunu doomi ndeyaay loolu lu ma mën def dinaa ko leeral doomu aadama yi kii sëtu sëñ moo ñeen yar la Serigne Cheikh Ngounda Fall rek ko ñor fu mu wootee boo xoolee di nga ko gis kon nag loolu tam fu mu jaar dina leen ko jottali man a Baba Ndiaye Cheikh Abdoulaye Fall dama yar Cheikh Abdoulaye Fall daal soxna gën gi fii ci buntu kër bi lamb gisul almet ma ne Baba ma ne Fall ma ko dëkk biir kër gi wutal man ma wan ko ginnaaw laata sama tànk bi jàll bi ci des di fekk ma woon gi ñaa ko Cheikh Abdoulaye Fall dana Baba bàyyi ko ma gertu gis gën gi taaj ma ne ko foo ko taale man damaa bëgg sëñ Cheikh bi xam la ma ne sëñ bi foo taale gën gi ma ne ma toogal bés joxe ma tànk yi kon man Serigne Cheikh kuy wax ci moom man ngay dimbale li ma xam moom kii nan ko li ciy wax ji daal dañ ne barmalo gi leen ñeme fanaan bi ci ragal fanaan bi waaye kii kenn la Cheikh daal dama koy ñaanal fan bu gudd ak wér na ko ñëpp ñaan fanam gudd te wér loolu rek lañ bëgg ci moom ndax kat bu fan yu guddee liñ bëgg moom ngirul wax leen indi sallaat naan xanaa maam Cheikh Fall ndax moo tax ñu bind ko li ci des nañ ko ñaanal fan bu gudd ak wér loolu rek laa doon naa ko ci jàllale te doole Cheikh Baye Fall mais ñu ngi lay sant bu baax de. bàyyiwuma kenn. bàyyiwul kenn nag. muy góor ak jigéen. muy góor ak jigéen. di leen xamal ni. di leen xamal ni. li nga wax sànq. lii ma wax sànq. la sama xel dal na. nee na am xelam dal na. mooy li nekk. nee na loolu lii kat mooy li nekk. fan yii yëpp. nee na fan yii yëpp. ba ma ñëwee fi altine ba léegi. bi mu ñëwee fi altine ba léegi. ci xalaat laa. ca ay xalaat rek ci la nekk. xalaat yooyu nag. nee na xalaat yooyu nag. mooy su ma nekk jàkk ci jàkka ji. mooy bu ne jàkk ci jàkka ji. te jóguma dem julli ji. te jugul dem julli ji. dégguma fi nodd. dégguma fi ak nodd. dégguma fi ak liqaam. dégguma fi ak liqaam. war na maa tiit. war na maa tiit. démb la àjjuma.
nee démb la ajjuma. kenn julli fi ajjuma. kenn julli fi ajjuma. kon loolee. kon loolee. su nu ko amee. ba nu ko amee. te sunu jotaay bi. te sunu jotaay bii. kenn du fi dugg. kenn du fi dugg. ni kéefara fi ne. ni kéefara fi ne. lanu ko may nañ ko. kon lanu ko mayu nag. lanu ko xam. lanu ko may nag. lanu ko may nag. mooy la Cheikh Ibrahima Fall. mooy la Cheikh Ibrahima Fall. àndoon ak Serigne Touba. ñu ànde woon ak Serigne Touba. muy jëf. muy jëf. akub taalibe. akub taalibe rek. li dalal sama xel. nee na li dalal am xelam nit. li ñu sëñ bi santoon. nee na li ñu sëriñ bi santan. danga koo weesu. dana koo weesu. kon loolu daal la. kon loolu dalal na am xel. kon maa ngi ñaan yàlla. kon mi ngi ñaan yàlla. mu yàgg lool. lu yàgg lool. te saa borom gën a nangu jëf yi. te saa borom gën a nangu jëf ji. te fulal ñu ko. te fulal ñu ko. te musal ñu ci gàllankoori jamono. te musul nag ci gàllankoori jamono yi. jamono ci. ndax jamono ji. gàllankoor yi dafa bari. gàllankoor yi dafa bari. saa su ne. nee na saa su ne. dama ci wax. nee na dañ ciy wax. ak Baye Fall mooy lii. ak Baye Fall daal dëgg nag mooy lii. waaye soo génnee. waaye soo génnee. da ngay gis loo xamante ni. da ngay gis loo xamante ni. da lay leer ni lii. da lay leer ni lii. sore naa ko Baye Fall. soree naa ko Baye Fall nag. jigéen ci sol tubay. nee jigéen ji sul tubay. takk ak deram. takk ak daram. dañ lay daanu ci digg gannaaw. ngañ lay daanu ci digg ginnaaw ga. kooku. te Cheikh Ibrahima Fall. te Cheikh Ibrahima Fall. ba ci doomam yi. ba ci doomam yi. ak sëtam yi. ak sëtam yi. yi ko fa wutu. yi ko fi wuutu. doo ci dem ci kenn. doo ci dem ci kenn. gis doomam def ko. gis doomam def ko. wala ab jarbaat. wala derbatam nag. kon noonu góorgóorluwaat. kon nañu góorgóorluwaat. jamono ji ñu toll. jamono jii ñu toll. saytaane moo jóg. saytaani moo jóg. di liggéeyloo doomu aadama yi di bari. liggéeyloo doomu aadama yi nag. ñu ci bari. yu ci bari. te xamuñu. taxawuñu. te xamuñu. te xamuñu. kon bu nu ci yàlla dimbalee. ne ko nag ñun bu ñu ci yàlla dimbalee. ba bokkuñu ci. ba bokkuñu ca. nekk ci li Cheikh Ibrahima Fall nekkoon. nekk ci li Cheikh Ibrahima Fall nekkan. buñ ci nekkut di ko roy. bu ñu ci nekkul it di ko roy. nanu sant yàlla. nan sant yàlla. te tey suñu alal. te tuyi suñu alal nag. dafa am ku may wax keroog. nee dafa am ku koy wax keroog. ne ma. ne ko. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. nangu na nit ñëpp. nangu na nit ñëpp. ma ne ko dellu wax ni. ma ne ko deel wax nii. ñu ci bari. ñu ci bari. saytaane nangu na la. seytaane nangu na leen. saytaane nangu na la. seytaane nangu na leen. ndax. nee na ndax. doxin ba nuy doxee. dogal ma ñuy doxee. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. doxewu ko woon. doxewu ko woon. ay doom doxuñu ko. ay doomam doxe wuñu ko. baaba mii. nee na baaba mii. lii mu wax. li mu wax. fii la nekkoon di tërbiya. ci la nekk fii la nekk ni tërbiya. boobu fii bâtiment bi ne. ne fii bâtiment bi ne. ay mango fi nekkoon. ay maango fi nekkan. ak i darkase. ak i darkase. te yoru woon melukaan. te yër woowu melokaan. sëñ Ablaye Fall. sëñ Ablaye Fall. santaane wu ko. santaanewul ko. kon. kon. nan delloo sunu xel. nan delloo si nag suñu xel. seet li ñu batale. seet dañ la batale nag. li nga wax itam. ne lii ma wax itam man Moustapha. li ma jox sañ see jëm. ne li mu jox seen ci jëm. pas-pas. pas-pas. moo am solo. moo am solo. yàlla. yàlla. du dimbale ko amul pas-pas. du dimbali ko amul pas-pas. sëñ Saliou Mbacke. sëñ Saliou Mbacke. ndogu yama ko njëkk a jox. ndogu yi ma ko dikk a jox. ñeent fukki junni la. nee na ñeent fukki junni la. sëñ Fallou Cheikh bisimilah. ñeent fukki junni. nee na ñeent fukki junni la. sëñ Fallou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Guèye. ñeent fukki junni la. nee na ndogu yow yow ma dikk a jox sëñ Saliou Mbacke ñeent fukki junni la. at mooma. nee na at mooma. la ma njëkk a jox barkeelu. la ko dikk a jox barkeelu. am mbàjj. ak mbaaj. te déwén sa. nee na ca déwénta. ma jox ko million. ma jox ko million. léegi. nee na léegi. weesu naa loolu. wees na loolu. kon pas-pas. kon pos. moo am solo. moo am solo. kon. nee na kon.
nañ fedd rek waaye pas-pas nañ seetluwaat pas-pas yi. te xam li ñu defal mooy la. te xam nag li ñu defal mooy lan. sëñ Ndiaga li nga wax. sëñ Ndiaga li nga wax. man de man de dul Cheikh Ibrahima Fall. ku dul Cheikh Ibrahima Fall. barke Cheikh Ibrahima Fall. barkat Cheikh Ibrahima Fall. damay masaag damay maslaag yi. ku dul moom rek. ku dul moom rek. damay masaag damay maslaag yi. daf maa defal lu ma kenn defalul. ndax damaa defal lu ma kenn defal. xool leen sunu jotaay bi. xool leen suñu jotaay bi. taw it ju mag a nga fi. nee na taw yëpp yu mag ñu ngi fi. xool leen yéen ñëpp ni ngeen ànd toog suuf. xool leen ñun ñëpp ñii ñu àndee toog ci suuf. te dara warul ko la may jëm Cheikh Ibrahima. te dara wala lu ko dul jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. loolee ku ko am. loolee ku ko am. kala ko defal. kala ko defal. la tax mu defal la ko. la tax mu defal la ko. war nga koo foog. war nga koo foog. yéen ñii. yéen nee nun ñi. seeni maam. sunuy maam. moo joxoon Cheikh Ibrahima boppam. sunuy maam ñoo joxoon Cheikh Fall seen bopp. di ko guddil di ko di ko bëccëgal. guddi di ko bëccëgal. fu ngeen dem. fu nu dem. ñu def leen ni. ñu def noonu. sët ba Cheikh Ibrahima jur baayam. nañ sët ba Cheikh jur baayam. wala ba mu jur maamam. wala ba mu jur maamam. dëgg la de. loolu ku ko am. loolu ku ko am. war nga ko xam. war nga koo xam. koo xamante ni. koo xamante ni. soo génnee sa kër. soo génnee sa kër. mooy man. muy man. di yéen. muy ñun ñii. kër goo dem. kër goo dem. moo dàq sa kër. moo dàq sa kër. kookee. kookee. loolee. loolee. la kala ko defal. kala ko defal. la tax mu defal la la ko. tax mu defal la ko. da nga koy xam. na nga ko xam nag. sëñ bi mbaa doy na. sëriñ bi mbaa doy na. sëñ bi mbaa neex na. sëriñ bi mbaa neex na. sëñ bi jéggal na. sëriñ bi jéggal ma. te sa kër yooyu lijjanti. te sa kër nag yow di jënd la. ah. su toog ci suuf. nee te toog ci suuf. jëli su ko la karaamal. jël sukkar ak raamal. boo wootee ñu nu mbooj. boo wootee ñu ni moom. bàyyi seen santu baay. bàyyi seen santu baay. bàyyi seen santu maam. bàyyi seen santu maam. lanu may loon kon na. lanu may loon nañ ko xam. ay waay nañ ko xam bàyyi. ah. nañ ko xam. nan ko xam te jëfe ko. nañ ko xam nag te jëfe ko. xam bàyyi. te fi mu ne. te fii mu ne. ba nga waxee. nee na bi ma waxee. ci téléphone. ca téléphone. man la ñaanal ma. man la ñaanal ma. lu ne lan mën a may. nee na loolu la ñu mën a maye. nangu ko. nangu ko. ba mu des ngërëm. ba mu def ngërëm nag. te seeni waajur am nañ ngërëm. te seeni wajur rek am nañu ngërëm. ngërëm. nee na ngërëm. kenn mënu ko maye. kenn mënu ko maye. nangu ko nag. ku mu doon rek. ku ma doon rek. da ngeen koy warmaal. da ngeen koy warmaal. jëmi Cheikh Ibra. ngir jëmi Cheikh Ibra. waaye li ngeen war a am. waaye li ngeen war a am. am nga. am ngeen. bu ko defee. nee na bu ko defee. pas yi. pas yi. ci la rawaate gën ca la rawaate gi ne de. yàlla. yàlla. góor bu baax la. nee buur bu baax la. bare la la. ku bare la la. ku tabe la. ku tabe la. baaxam googee. nee baaxum googee. bare lem googu. nee bare lem googu. ak tabeem googu. ak tabeem googu. soo góorgóorlu woon. soo góorgóorlu woon. laaj ko ci. laaj ko ci. mu jox la. mu dox li ci nag. moo tax ma daal leen wax ne. moo tax mu daal wax ni. su ma duggee oto. su ma duggee oto. ba romb. ba romb. ci stop yi. ci stop yi. ñuy jaay saale darkase. ñuy jaay saagi darkase. wala ay carte téléphone. wala carte téléphone. dama leen dana. dama leen di naw. coocee. nee coocee. ca la ñuy dem. ca la ñuy dem. ba am taabal. ba am taabal. dem ba am cantine. dem ba am cantine. am na ngeen ca la ñuy dem. am na ñoo xam ca la ñuy dem. ba génn bitim réew. ba génn bitim réew la. kon man xam loolu. kon nañ xam loolu. te góorgóorlu. te góor. moom a ngi sama jëm. caaxaan de. du caaxaan de. wax ne. wax ni. ñoo ñee. nii ñoo ñëwee. dañoo amul jag. dañoo amul jagle. man de. man de. la ma daan wax sëñ say jëm rek laa ko. la ma daan wax sëñ si jëm rek laa koy wax. bul ma yor. bul ma yërëm. sunu borom. sunu borom. bu doon dimbale. dañoo dimbali. koo xamante ni sonolu la. boo xamante ni sonalu la. mu dimbale sallallahu alayhi wa sallam. mu dimbali sallallahu alayhi wa sallam. waaye ku ne dégg na fi mu jaar ci ay. waaye ku ne dégg na rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si mu jaar ci coono. ak i nam. ak i napp. Serigne Touba noonu. Serigne Touba noonu. Cheikh Rafal. Cheikh Rafal. dama jaaxal ma. nee na ki ma jaaxal daal mooy Cheikh Rafal. moo ma jaaxal. ni moom rek ma jaaxal. xuloowut.
xuloowul xeexul xeexul génnul réew mi génnul réew mi bindul ay téere yu ñu saw bindul ay téere ñuy soow ba not nit ñi ba not nit ñi ñu wuy si ko ñu wuy si ko am ci tubaab bi ay turam am ci tubaab yi turandoo kookoo ma jaax kooko ma jaaxal la kookoo ma jaaxal kookoo ma jaaxal réew mi sax réew mi sax bari na ci gox yoo dem bari na ci gox yoo xam ne demuñ ci yu bari waaye nag dafa am loo xamante ni dafa am loo xamante ni dafa am solo dafa am solo am bëgg ni ak bëgg bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa te yemalewu ko te lenn yemalewu ko lenn jëfal ko jëfal ko moo ko may li moo ko may nag li mu am dafa am koo wax ne ma dafa am ku ko wax ne ko dafa ñëw sëriñ Saliou Mbacke dafa ñëw ci Sëriñ Saliou Mbacke ne ko ne ko damaa bëgg damaa bëgg nga ñaanal nga ñaanal ma bëgg sëriñ Tuubaa ma bëgg Sëriñ Tuubaa ba am ci ab cër ba am ci ab cër sëriñ Saliou ne ko Sëriñ Saliou ne ko bëgg ab cër la bëgg di ab cër la moom bëgg ab cër bëggub cër la ki nga bëgg da nga koy nangu ki nga bëgg da nga koy nangal soxna sax boo ko bëggee di ko labat da nga koy neex soxna boo ko bëggee di ko labat nag da nga koy neexam kon nanu xam loolu kon nanu xam loolu bëgg naa Cheikh Ibra bëgg naa Cheikh Ibra te doo defal Cheikh Ibra te dara doo defal Cheikh Ibra dara da ngay wax da ngay wax rek damay toog fii ci sëñ bi damay toog ci sëñ bi sëñ am bi Sëriñ Amdi Touba Touba wala fii ci Njaareem wala fii ci Njaareem daayira boo xamante ni daayira boo xamante ni dafa ñëw Touba dafa ñëw Touba ci sëñ Muntaxa ci Sëriñ Muntaxa bu fa jógee bu fa jógee ci moom la jëm si ci moom la jëm si ñaataa toppan sëñ Touba léegi ñaari ko Sëriñ Touba ñaataa ko toppan ñaata toppan Sëriñ Touba del seeta sëñ ñetta waaw seeta loolu rek loolu xam la ne leen xam li nu xam loolu xam li nu nanu xam li nu am mooy lan di caaxaan de du caaxaan de day jàll fii baay day jàll fii. ñu teewlu kàddu yi Serigne Cheikh Ngounda sàkku ñu jottalil ko Serigne bi
muy liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi sasoon te mu ñëw tey di ko jébbale ànd ko njaboot gi yëpp rek sëriñ bi sëriñ Cheikh Ngounda nee na mi ngi dellu di la nuyu te di la siyaare bu baax di fedd li pas-pasam ak um jébbalam ak yaakaaram ci sa jëmm ji nee na liggéey bii kat fukki million ak juróom-ñaar lañ ko sasoon muy 17 millions mu doon sas bi nga xam ne mooy leetar bi ñu ko jébbaloon nee na liggéey boobu nag sunu borom dogal na àggale na ko ba teg si million ak téeméeri junni kon liggéey bi nekk fukki million ak juróom-ñett ak téeméeri junni juróom benn fukki junni yii si enveloppe bi nag ak siyaaram la ak nuyoom la di si jëmm ji di siyaara Fall waaye at yi ji nga ko sasoon mi ngi nii Fall fukki million ak juróom-ñett ak téeméeri junni moo nekk fii Fall moom la Serigne Cheikh Ngounda di jébbal si mi ngi nii liggéey baa ngi nii Fall. jërëjëf Fall jërëjëf Serigne bi sant na bu baax xanaa Baye Moussa bu amee kàddu yi muy joxe mu joxe ko rek su noppee Serigne bi joxe tontu. Cheikh Mouhamadou Moustapha maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Cheikh Ngounda Fall mi ngi yelwaan ci mboolem taalibe yi nañ ko ñëpp ñaanal ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mii yal na fi yàgg te ànd ku gër akuk tal akuk man ba li mu bëgg a liggéey Cheikh Modou Fall Mbenda mu man ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam si Ibrahima Fall mu man ko te def ko te nga nangol ko te du ànd ko moom na ko ñëpp ñaan yàlla ko suñu borom def sëriñ bi de sëñ Cheikh Ngounda moom ak cantam mooy jëfloo bi mu koy jëfloo rek ndax koo bëgg a jariñoo jariñ da koy liggéeyloo moom nag li mu wax mooy amul kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall lu mu am Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal te yaa fi Cheikh Ibrahima Fall nee na bu ko yërëm ci dara nag loo bëgg na ko yëg ndax loo bëgg rek dina ko man na seen maam noonu lay doxe loo bëgg rek dina ko man nee na ak cantam nag ci njaboot gi mi ngi la koy seereel ndax yàgg na koo wax mat na fukki at ak nangam mbaamu romb ndax dafa bëgg sam xel xëy dal na ci moom waaye na gën a dal day wax njabootam ji ni leen man Cheikh Ngounda Fall di ku yëkkate dara di ma ko jox man na maa bañ a xam foo ko jël waaye sama sang dama bëgg di ko jox lu sell kon nag na ngeen liggéeyi liggéey bu sell nag ku ma jox lu sellul ba ma boole koog lii ma jox sama kilifa gii dinaa la ko topp ba ca kanamu si Ibrahima Fall loolu nag ñëpp bàyyi nañ ko xel luñ la fi indi rek lu sell la sax ndax moom ñu dafa sell te it li may ñaan nga ñaanal ko rek ba lépp loo ko liggéeyloo moom njaboot ji topp ci ginnaawam ñu man ko te def ko te nga nungu leen ko nee na ñu ngi lay jébal liggéey bi yal na ko yàgg sant mu yàgg ko fi indi te yàgg na see set nga yàgg ko koo nangu loolu daal moom bokk na ci ay kàddoom. waaw Serigne Cheikh nee na Serigne Cheikh Ngounda nee na la mu waxoon Serigne bi rek nee na moom ñaan loowu ko xam nañ li fi nekk mooy maam Cheikh Ibrahima Fall te danoo bëgg mu tibbal nu mën koo liggéeyal am na fi nag liggéeyal ko rek lañ bëgg ne Serigne Cheikh moo ne li nga si moom it moo ne si njaboot gi rek ndax ñoom it dañ koy soññ saa su ne kon boole nu dimbale nu ñu liggéeyal la bu ñu yam ku bëgg lu baax faw nga sonn te it danoo bëgg ëllëg du tey de ëllëg lañ bëgg tey am nañ ko ba noppi ëllëg lañ bëgg te am nga ëllëg kon nag bu fa suñ dara jeex
jërëjëf Fall. jërëjëf Fall jërëjëf. jërëjëf sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la ñaanal murid yëpp a ngi lay sant di la ñaanal bi sëriñ bi bëgg lépp taxaw ngir loola am ne ko sëriñ bi bëggee sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal waaw sëriñ Cheikh a tàllal ay loxoom nii waaw sëriñ bi waaw sëriñ Cheikh nee na li mu mën si moom ñaanal ko rek fan mu gudd mu ànd ko wér te képp ku mu àndal it nee na nga mu ngi lay ñaanal ñaan gi waaw muy góor ak jigéen képp ku ko yaakaar mel na ni sëñ Modou Fall Mbène nga yaakaar jërëjëf jërëjëf waaw nee na sëñ Cheikh mu ne fan mu gudd ak wér nañ ci boole mën laa jëfal rek. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu jot leen ay kaddu yoo xam ne kaddu yu sëriñ bi la muy ay cant ak i ngërëm mu jëm ci jëwriñam ji di sëriñ Cheikh Fall Ngounda ci taxawaay bii mu am ci moom ci wetam ak yitte ji mu am ci moom ak yéene ji mu am ak bëgg gi mu am ci moom kaddu yi moom yaakaar naa booy na sunuy nopp ku xam sëriñ Cheikh Ngounda xam nga ci moom kaddu yii te loolu moo wér ci moom lii muy sàkku ci sëriñ bi lépp ba mu ko amee da koo sàkku mu doon fan mu gudd sëriñ bi ak wéram mu nekk ci kanamam di ko digal mu koy jëfe te du ko gis mukk si lu mu koy tere loola ku ànd ak sëriñ Cheikh Ngounda wala ku ko jege wala ku xam ci moom dara xam nga ni moom jënd bëgg rek la am muy bëggu sëriñ bi amul jeneen yitte li muy wax taalibe yi ñi nga xam ne ñoo sukk yaakaar ko kaddu yooyu rek lay wax képp koo xam ne kii yaakaar nga ni ay kaddoom mën na laa jariñ nga teew fi wetam wala fi kanamam ku bugg a dégg dëgg doo ko jege doo wax ak moom doo seq ak moom pas-pas boobu loolu nag ndimbal la si ñun taalibe yi liggéey bii mu indi tey di ko jébbale sëriñ bi nangul na ko bu wér de ndax nangu gi weesuwul ni daaw na nga ni daaw fii la teewoon fi kanamu sëriñ bi ànd ak mbooloo mii ñëw jébbale liggéey ren bi mu dellusee liggéey bi mu jébbale ren gàcceel na liggéey ba mu jébbale woon daaw te kenn ku ne xam na ni yoon wi noonu rek lay doxe jëfi tey ju ne ju ñu nangu dina gàcceel jëfi démb loole mooy lii nga xam ne moom la def si loolu muy wax sëriñ bi ci yaram bi sëriñ bi xam na ko moom it xam na sëriñ bi damaa waxoon Cees ne ñoom ñi xamante nañ bu baax a baax am na foo xam ne dañ fay yem ci seen diggante ñoom ñaar waaye sëriñ bi moom ab xolam bu sedd ak ngërëmam ku ko jege rek loola yàgg nga koo dégg si moom diggam ak jëwriñam ji di sëriñ Cheikh Ngounda ndax ku ko weg la ku ko jàpp la ku ko yaakaar la ku ko topp la koo xam ni ak bëggam amul si moom sago ñëpp xam nañ ko kon sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal li mu lay ñaanal mooy fan mu gudd ngeen ànd liggéey Cheikh na Fall bii ba yóbbu ko koo xam ne fii taw fa na njort ku mu mën a doon seddin seen liggéey bi yàlla na doon kiimaan si ku yàlla mës a bind rek wala mu xam dara si kër sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall te liggéey bii faw mu am nag kon nag lii fulla ak fayda mooy bokk si ña koy amal bu nu ko amul it bokk si ña koy amal waaye yow de liggéey bii taxaw nga temm si li si sëriñ bi bëgg lépp mu am ndam lu sëriñ bi am de si liggéey bi sëñ Touba bii bu geesoo rek gis la yàgg si wetam te taxawaay bu mat sëkk na du tàggantu ni nii de tàmmul nu koo gis ndax mbooloo mu toll nii waaye amul benn waxtu boo xam ne yaa ngi jóg fi moom waxtu wu ne yaa ngi fi moom muy saayir ak baatin loola sëriñ bi xam na ko ñiy jege sëriñ bi xam nañ kon li sëriñ bi ñaan mooy nanga fi yàgg na nga wér loolu muy wax si taalibe yàlla sama borom jàppale leen kàttan na leen ba liy bëggu jëwriñ jii di sëriñ Cheikh Ngounda kenn ku ne na ko jekkoo ni ko sëriñ bi bëggee kenn ku ne yàlla la yàlla xiir si liy bëggug sëriñ Cheikh Ngounda nga xam ko te topp ko te bañ see mooy dara te mu doon lu lay jëriñ te mu yàgg ak sëriñam bii ndax seen yàgg kat njariñul taalibe yëpp la njariñul murid yëpp la ndax ab soññ la ab joxoñ la ndax murid danoo toll foo xam ne danoo soxla ku leen soññ danoo soxla ku leen teg siw yoon ku leen jàjji ku leen won waaye liggéey bu toll nii xol bu woyof du ko def de xol bu woyof wala bu amul pëste bu wér a wér du ko def te lii kat daa fes ngeen yëg ko waaye bari na lu muy liggéey
ci wetu sëriñ bi loo xam ne yëgu leen kon nag loolu sëriñ bi xolam bu sedd ak mbégteem ci sëriñ Cheikh Ngounda tawfeex la si ñun ñi koy fekk ñëpp wala ku ko dégg wala képp koo xam ne kii sa xol sedd na si diggante bii ak liggéey bii loola tawfeex la si yow kon yàlla nañ tàbbi si ñaan googu sëriñ Cheikh Ngounda nag na fi yàgg te wér yaram bii muy wax yàlla bu ko dara dal barkeb sëriñ Amdi Fall nii doon yàlla wér pelek liggéey bi muy ànd ak sëriñ Amdi yàlla yàgg lool yàlla nañ ko yóbbu foo xam ne kenn mësu koo xalaat barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb sëñ Modou Benn dalaa wax léegi ne yéen ñi ñëpp njabootu sëñ Modou Benn ngeen la tax mu wax ko xam na ko diggam ak sëriñ Cheikh Ngounda la sëñ Modou Benn moom mu tudd xam na ko ndax moo leen boole diggante sëñ Modou Benn ak maam Saliou Fall kenn ku ne xam na ko Cheikh Ibrahima Fall la leen boole woon liggéey boobee ànd boobee nag moo feeñ tey jii ci ñi nga xam ne xamuñu wala fekkewuñu woon wala dégguñu nu nettali ko waaye lii du loo xam ne tey jii la lii démb la woon liggéeyu Cheikh Fall la te du naab saa yi mukk sedd yi kon nag loolu mu wax ci sëñ Modou Fall Mbenda mooy ndigal la sëñ Modou Mbenda joxoon Serigne Ngounda yëkkati ko teg ko si loxol Cheikh Fall joxoon sëñ Ngounda yëkkati ko teg ko si loxol Serigne Modou Mbenda loolee la Serigne bi di wax nii moom la jublu ci wax jooju mu wax loola moom xam na sëñ bi xam na ñi ko Serigne bi netti leen xam nañ kon diggante bi yàlla yàgg sëriñ bi yàlla nañ fi dellu si déwén fekkaat bi sëriñ bi andi fi liggéey bu ëpp bii barke sëriñ Modou Mbenda barke maam Cheikh Fall barke maam Saliou Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sëriñ baa ngi nii sëñ Cheikh ngi taal leen loxo yi nan taalati wax amin nan wax amin nan ñoo ko ñaan amin Fall amin amin Fall amin amin Fall raayoo leen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu delloo teewluwaat kàddu yu sëriñ bi muy kàddu yu jëm ci ak cant di cant gu ànd ak ngërëm waaye ànd ak ween nag gu jëm si ci ñun waaye ànd ak xol bu sedd waaye ànd ak xel mu dal nag ci liggéey bu toll nii ñu ko liggéeyal yi ñu ne li am xelam gën a dale mooy yàlla daal moom ñett rek la laaj ñett moom la sësale mooy innamal amwaalukum wa anfusukum wa awlaadikum rek seeni bakkan seeni deret seeni alal kon bu nu demee ba ñaari ndox yi nga xamante ni mooy dindi bakkaar benn bi fekk na mu yàlla tere ko muy jaar ci jaasi waaye mu bàyyi nga fi ndox ma ca des te mu gën a jafee génne mooy aw ñàkk ndoxum ñàkk ak ndoxum deret léegi shariatul mutahharatu lii di haqiqatu munawwarat kon sëñ sa mun na faa ne na
àndee ak moom bu nu àndee ak moom te mooy Cheikh Fall rek nu ngoo jël sunu ñekk jox ko nu ngoo jël sunu bakkan jox ko ndax moom si jëmm bu la liggéey la nga liggéey nu ngoo jël sa alal jox ko bala laa jël sa doom nga nu ngoo jël sa doom jox ko ne dalal na am xelam ne li ngay wax naan bu doon bar dara dañuy jeex bu doon badar kon bu doon boobaa tam bu jiitoo deenu topp ci moom jox ko suñu deret neen lii moo ko firndeel ndax li nu amul lu dul moom muy alal ak daraja ak sa jëmmi bopp ak sa njaboot nun Baay Faal yi moom nii ni yëg na ni nangu dana ko koo jox mais loolu moo dalal am xelam ci loolu te Faal 1975 li nga wax maa ànd ak sa mag ju baax ja 2 heures du matin Sëriñ Assane Fall yónni ko muy sëñ Cheikh Fall sëñ Assane Fall daa bàyyi mu jóge Géejawaay mbaar ba Assane Badiane yoroon ñu seet sa ko ay bant ba mu fees tel ba nit këju ca moo tax man sëñ Assane daa bàyyi mu nekk ca kanamu oto ba ndax daaw ma ca toog ak moom ba nu tolloo xombal 2 heures du matin lii nga wax sëñ Assane Fall daa bàyyi monsieur Moustapha Fall wuy jur sëñ bii ni ma Moustapha man ko Fall man ak moom Assane Badiane mu ne ñun waa kër man si Ibrahima Fall de ñett la ñuy nattoo nit ab taalibe man ko mu ne bu ko nangoo rek lu xam ne lu wax dëgg la ci moom ma ne ko mu ne buñ la laajee saw ñàkk nga jox lu ko loolu laaj la sa alal nga jox lu ko loolu laaj la sa doom nga jox lu ko dee xam ne li nga wax dëgg la ci yow loolu 1975 la ko sama jabaax ji waxal sëñ Assane Daabaay nga waxaat ko tey kon nag nee na loolu moo dalal am xelam ci noonu kon nee na ñu ngi sant mi ngi nuy gërëm mi ngi nuy ñaanal waaye suñ ci Fall Ngunda ne na nanu bàyyi xel ci ni ab taalibe ba liggéeyee ab sëriñam ba mu sant ko wala mu gërëm ko na jël sant googee ak ngërëm loolee daf ko muy ak laxa saay mu fett leewaat ko posam fas yéene sàkku li leen ngërëm lu ne ci kanam nan ko bàyyi xel wuy juróom mu baax wa Sëriñ Fallu Mbàkke moo wax nii doy baatub doy Sëriñ Fallu nee na yàlla daa indi tur wi jamono ci indiwul jëmm ji daan ni ndax mus ngeen gis ko am ab dërëm ba ni doy na ñu ni déedéet Mbàkke muy ndax mus ngeen gis ko am ngërëmul yàlla ba ni doy na ñu ni déedéet Mbàkke mu ni dërëm du doy adduna ngërëm du doy àllaaxira sëñ Cheikh Fall nga ne amaat nañ ci ngërëm lu yees waaye nañ ko def ak laxasaayu feddalee ko suñu bopp sàkk wa leneen ngërëm ci kanam te ànd ko moom kon ñu ngi sant loolu te dina ci soññ dina ci ñaax waaye yaakaar naa ne ku xool ni mu bindoo ak jëfam ak i waxam soo koy waxal ci ñu mu sant ak gërëm leen te ndim njabootam yaakaar naa njaboot bu ñoo war a jëkk yëkkati seenu cant jëmale ko ci moom ñaanal ko mu wér lool te yàgg lool te yokk lool mu jëmm joo xam ne damay wax ni ab seetu moom waxtu woo ca taxawee la ngay gis ca seetu bu jàppal ne sa jëmm lu la ci naqare rek ci yow la ne sëñ bi moom ku fi ñëw ku mu doon ku ne di nga ko mën a jariñoo ci ni ko yàlla bindee di nga ko mën a jariñoo ci li nga gis mu di ko jëf di nga ko mën a jariñoo ci li nga dégg it mu di ko wax yépp njariñ la kon fan ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér lool te yàgg la fa fekk lool yàggit man loo digle lu mu doon lu ne ñu man ko ndax loo digle lu mu doon lu ne man koo gën tële ko ngir def ko njariñ la dégg ko njariñ la fekke ko it njariñ la kon ñu ngi ñaan ci sa barke maam di sedd yooyu yàlla yàggal la lool bu baax yàggal la lool te wéral la ñi ñuy waxal nag ñoom yaakaar naa seenu cant dañ koy wëlbati jëmale ko ci yow cant gi du doon dara nag lu dul gërëm la ak ñaanal la di suñu ñaan di ñàkk solo ki ñu koy ñaan moom mën na lépp te mooy yàlla ak sama am di baax joojee kon yal na la yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall muccal te wéral la te yokk la te yàggal la seet ku ñëw fi yow ku mu doon ku ne dina fi dégg loo xam ne lii mën naa dox lu yàgg te du ko dégg
mën na fee gis loo xam ne ni mën naa dox lu yàgg te du ko gis ci melokaan yi ak kàddu yi ak jëf yi yaakaar naa ni yooyu boo mas a ànd ak gis sëriñ bi lu mas a wax di ko wax ñetti yoon Cheikh Fall dongom bu mag boobu itam daan def loolu yaakaar naa yooyu mooy liimaan lislaam ak liisaan te loolu mooy li nga xam ne moo taxoon duñ mas a wax ñoom kàddu buñ mas a wax daan ci fasaale loolu wax ko ñetti yoon kon te loolu kon moom ngay doxe moom ngay jëfe moom ngay waxe moom ngay na la yàlla binde yàlla na la ci yàlla yàggal bu baax a baax a baax a baax xam naa ni li waroon a jiitu mooy xam ngi ak xel mi yooyu moo fi manqué rek waaye maa ngi ñëpp ñu ngi lay sant di la ñaanal di la gërëm barki Sëñ Tuubaa te nga ñaanal nun daal ñu sédd nu ja taalibe yi te lim ci amit mu néew mu bari ñu dimbali nu ba dara bañ koo yàq bu nu ko yàq waaye ñu dimbali ba kenn bañ na koo yàqal jërëjëf Fall jërëjëf Fall. ñi fi teew ñëpp te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bu sell bii nu nekk ak liggéey bu kawe bu sell bii nu doon liggéey te ànd ko sëriñ bii toog muy sëriñ Cheikh Fall Ngunda moom maam Saliou Fall noo ngi koy ziyaar bu baax Fall di la nuyu di la ziyaara di la jox nuyoo sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey may xalifam sëriñ Mor Gandiar ak i ñaanam yu jëm ci sa jëmm ak mbooli seen jabar yi yëpp ak njabaru Cheikh Rahim Fall gépp day ñaanal lool fan wu gudd lool ak wér ak mucc ak yeggalek ay naal ci lépp li nga yéenee liggéeyal sa maam jamaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine te it ànd koog mboolem ñun taalibe yëpp ànd koog soppe yëpp ànd koog wëllëre yi yëpp ak murid yëpp Fall ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine mu mel ni ñoo ngi jéggalu bu baax dañ ñoo sëñ ca jox ndigal rek ñu koy delloo te nuy wuyoo ay taalibe te maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan ndigal moom caabi la joo xam ni bu ëppee du tijji bu yeesee di tujji te ku yootaan sa kànnaar di nga ko yàq kon Fall noonu lay ziar bu baax di la jox nuyoo Serigne Mouhamadou Dia ak i ñaanam ak mboolem njabootuk Serigne Mor Gandiar gépp di nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp nag ci kilifa bàyyiwul kenn waaye di ziar Baye Moussa ci kàddu yu am solo yi yu yaatu yu lool te teg ci xam-xam te Serigne Fall junj ko ñoo ngi ñaan suñu borom fekk saw fan te doole sa sutura ndax it lii ngay wax teg ko ci xam-xam muy soññee bu leer naññi bu bépp comme ci doon ko ne aji xelu jër ju toog ci jotaay bi rek say kàddu soññi na ko ci loo xam ne xam-xam la ak loo dund ak mag ñi ñu jëf ko ci sa kanam nga gis lépp doon loo xam ne loolu rek lanu Cheikh Ibrahima Fall Lamp bataleel kon nag yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp nun nag sunuy kàddu du dara lu dul kàddu yi seere ci Serigne Cheikh Ngunda rek nanu ko daan waxee moom day jëmm joo xam ni damay wax ni pàgguteefu sunu borom la ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine te loola ñu ni la ko xamee la ko ñëpp xamee noonu nii mu mel nag sunu borom jagleel ko ci aw melo waaye jagleel ko njàmbaar bu ñëpp teg seen bët jagleel ko it pas-pas bu kawe pas-pas bu rëy ak yitte ju kawe yoo xam ne jamono bu ne ci lay dox ci la nekk ci lay soññi képp ku ko jege ak képp ku mu àndal loolu war naa dal sunu xel ñu ñi ànd ak moom ñu wëlbati ko di ko ñaanal fan wu gudd lool ñun ñëpp loolu rek lañ ko war a ñaanal ndax ku sañoon ku ne soo amee sëriñ mu lay woo di la xërtal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di la ci soññi waaye nag jamono mu ne loolu la laaj soo xoolee la mu def du asaka yi la ma def yow kon loola lu yéeme la damaa wax sëñ Aliou Badara Ndim léegi bi ñuy ñëw ceeto bi ma ne ko jëf jii de jëf la joo xam ne ju rëy la waaye nag war nañ ci def ay settantal yu kawe noonu ñii ànd ak moom di ko jëf settantal ya mooy lan dafa am ñooñ ci jamono fi nu toll ñi niy tuddee ay sëriñ te jamono bu ne ñu koy wax ñu leen di jox ay hadiya ak fu nu mën a bokk te seen hadiya yooyu ñu leen di jox amul fenn fu nu mën a seere ni
ci lañ ko def lu jëm ci sunu borom li ma ta sante yàlla nag mooy nun ñii li ñuy dajale mu néew mu bari Serigne Cheikh Ngounda bii su ko neexoon du ñu fi dajale ñuy ànd ak moom di dem di jébbali ji ay ab liggéey su ko neexee ku ne mu laaj la li mu la war a laaj nga indil ko jox ko kéem na nga ko joxee daaj cee pare dellu sa yitte waaye nag dajale gim ñu fi dajale ñu teewe liggéey bii ànd ko saytu ko ba mel ni mu war a mel ñu ànd dem ci kanamu kilifa mu jébbal ko ñu teewe loola am na lu ñu jubloo jàngal sëriñ bi nag dafa wax ni ab morit moom jamono bu ne addiya ji muy yëkkati di ko jox kam koy jox fépp fu mu ko jëmee fa la xolub morit ba di namu di jëm loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax kon nag nun loola faal dalal na sunu xel seral na sunu xol te dolli na sunu yaakaar ci ni li nu bëgg ci yow di nga ko am te li nga bëgg ci sa kilifa di nga ko am yàlla na sunu borom guddal saw fan lool bànneen bis des ñun donge yi ñu soññi ko bu baax ndax kat ab sëriñ gannaaw ba nga ko joxee sa bopp des koy roy des koy xool fa mu teg ab tànkam nga teg ko fa la mu lay digal nga di ko def te fas yéene nag mu bañ laa gis ci lu muy tere ab sëriñ loolu lañ koy doy ndax ab sëriñ kat du lenn lu dul kuy jubbanti rek kuy fexe ba kii mu jëwri ne mbaa ki muy ab sëriñam tege ci am njub tege ci yoonu siraatal mustaqim ni coow ba fa sunu borom loolu mooy yitteel sëriñ bii kon nag noonu nanu fas yéene ba bu nu mel noonu nii xarabee ndax it dong bu ne ab sëriñam lay tegtale ni sëriñ bu ne di tegtalee ab dongam loola nan ko bàyyi xel bu baax a baax sëriñ Cheikh Ngounda ci dëggu gi ak melo yi ko sunu borom defal ak Baye Fall gi mu doon yaakaar Cheikh Ibra doy loo ko biiram ak bitam lépp di Cheikh Ibra Fall nga yaakaar ko jox ko sa bopp addina ak alaaxira ni ko yow laa gëm yow laa yaakaar wëlbatiku la mu digle nekkoo ca la muy tere bàyyi woo ko lu dul topp sa bakkan bii ah loola ëpp nay def ci morit waaye ëpp nay def ci Baye Fall ndax laa tafaloo man faala macha allah bëgg a wax laqiya macha allah kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax Baye Sall dafa wax léegi nag ni murit yi ñoo gën ni waxee maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye sëñ Mbaye Jaxate da koo bind sëñ Mbaye janni seenum sëriñ tey moo fi gën gannaawam it yéen a fi gën moo gën sëriñ si yéen a gën nag seeni kem bég leen a bég lii fàggu sax mayewu ko yitte ju rëy mayewu ko pexe mu rëy mayewu ko mbay du mayet ñëwet du jekk ku yàlla jox nag ci sang yi sang ba gën ci sang yi def la nga gën ci donga yi nga xam ne nag ak mbaaxam waaye ñun suñu borom def jox nañu sang bu baax ba matub sang muy Serigne Cheikh Ngounda donc sàkku daal ñëpp dolli koo ñaanoon mu yàgg fi te wéer lool ci barke Serigne Touba ñun daal faal fas yéene noonu laxasu topp ca ginnaaw di ay donga na Serigne Mor ja laxasu woon topp samaam Cheikh Ibrahima Fall di donga di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem insha allah rabbil alamin lépp loonu woo dinañ ca teew loonu jëfloo dinañ ko jëf lépp loonu teree dinañ ko bàyyi ci kàttanu Cheikh ak Serigne Mor ja jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ bi ni la nanu tàllal mu ñaanal waaye yiwul kenn nee na yii ji nag mooy reer bi waaye lu waay bëgg ci lu baax nag na ko ci fas ndax liggéey bi attan na ko waaye nag bu nu ñaanee ba lépp nag nan toog nag di waxtaan suñu waxtaanu murit saadix ba nu reer ba lépp ku ragal su la giwi na la waa ngi yéen dégg ngeen